mu ne waaye fàttali ko man yàlla may na ma ci kattanam ak coobareem ak dooleem. léeg-léeg ma gis ci suuf bi boo xam ne buñ ko gasee jot përëm. gis ci suuf si boo xam ne buñ ko gasee jot aluminium. gis ci suuf si boo xam ne buñ ko gasee jot xaalis. gis ci suuf si boo xam ne buñ ko gasee jot béteer. gis ci suuf si boo xam ne buñ ko gasee jot wurus. waaw gis naa ko ci léeg-léeg ma gis ko ci suuf bi. waaw gis naa ko. moo tax nit ñi dañ ñaata am na fi. mën na dimbali gouvernement bi ndax ñu am pétrole. waaw mais jamaa nag amu fi. déedéet man de wut laa gis. waaye sori na. allo kañ. déedéet ci suuf ci joor gi laa ko gis. waaw. mais yow kay mën ñu ne. du ma ko génn. déedéet nga bon donc dama jël ci suuf si rek xool ko ci fépp lépp suuf si. ñoom day milliards la ñuy def ci alal. nekk ni ci. asalaamaaleykum mbokk jullit ñi asalaamaaleykum groupe whatsapp soppe Seydina Alassane Salam seen mbokk Adama Salam maa ngi ñëwaat di fas yéene leeral kàddu yooyu ngeen dégg mu di kàddu jëmm ju màgg ju tedd jooj suñu borom màggal Seydina Alassane Salam kaset bii ngeen dégg mu ci wax ci kàddoom mi ngi ko seqoon ak ku ñu wax Abdoulaye Diop Laye di ñaan suñu borom yàggal ko fi te may ko wér ngir moo tax bañ mën a jariñoo kàddu si Salam di ko dégg da doon waxtaan ak sëriñ bi ba ci biir waxtaan sëriñ bi ne ko waaw góor fàttali nga ma ndax man de suñu borom may na ma ci kàttanam ak coobareem ak dooleem léeg-léeg ma gis ci suuf si foo xam ne buñ ko gasee jot përëm léeg-léeg ma gis ci suuf si foo xam ne buñ ko gasee jot aluminium léegi-léegi itam ma gis ci suuf si foo xam ne bis buñ ko gasee jot xaalis waaye itam léeg-léeg ma gis ci suuf si foo xam ne bu gasee jot betax ba tey léeg-léeg mu gis nee na ci suuf si foo xam bis buñ ko gasee jot urus mu di or loolu lépp nee na gis naa ko fi de nee na gis naa ko suuf Sénégal gi ñu lay ko ndax Sénégal mu ne waa suuf Sénégal gi ci laa ko gis yàlla war na ma ko léegi ma dox janoog moom ci biir suuf si di xam fu mu nekk waaye nit ñi dañoo defee dara am fi léeg-léeg nit ñi naan dara am fi waaye loolu suñu borom nee na war na ma ko man Alassane Salam ñu laaj koy ci biir waxtaan bi ne ko ndax jamaa nag am na fi ak pétrole mu ne pétrole am na fi ñu ne ko waa pétrole mu ne pétrole it dëggal na ne am na fi pétrole itam am na ko laaj ci biir kàddu yi ne ko ndax doo ñu ko won ñu xam fa la nekk ngir état bi mën ko jëriñoo ndax xaalis fi yëpp daanaka pétrole moo ko yor waaye xam naa ci biir kàddu yi moom jotul dégg kàddu ko wala bu ko déggee àdduwu ci laajus ne ko itam ndax jamaa nag dëggal na ne am na fi wax na ko ba tàyyi nit ñi dégg ko wax na ko it ci jotaay bii mu doon amal ak nit ñi waaye niñ doon enregistré bande bi dañ daan pause ngir ñoom it bande bi ñu yoroon bëgguñu woon mu jax ci ay kàddu yoo xam ne kàddu sëñ bi dugg ci moo tax ñu daan pause lañ sëñ bi di wax balaa ñuy taalal fekk wax ja jàll waaye nag or dëggal na ne am na fi jamaa dëggal na ne am na fi waaye nag dëggal na ne jamaa am na fi ndax it laaj nañ ñi ngi ko seqaloon ñu xamal ñu ne am na fi ba wax na leen ci yenn ci ay bërëb ñi ko miinoon itam daan di fekk jotaay ñu ci bëri wax na leen ne jamaa am na fi kon dëggal na ne jamaa am na fi pétrole beeg or beeg yëpp nag moom kenn mootu ko wet ndax gis nañ ko jamaa bi incha allah rabbi bi xuwatula as dañ ko gis sëriñ bi it di ngeen bàyyi xel ci ay kàddoom yëpp lu ngeen di dégg muy wax ak jëfam yëpp da ngeen ci gis kenn suñu borom gi ndax dégg ngeen ni mu ubbee kàddoom yi yàlla suñu borom may na ma ci kàttanam ak coobareem ak dooleem nga xam ne lépp mi ngi koy delloo suñu borom mi nga xamante ne yafal ma yashaaw yaxlu ko yaxtaar moo bind te mooy tànn te it mooy def lu ko soob coobeelam googu nag ci la jël sàkk ci Alassane Salam moo di coobee rek suñu borom muy wax ci làmmiñam di jëf ci kunam ñuy gis di dégg tamit di gis ci biir kàddu yi tamit laajees na koy ndax àllub kaañ nga ko gis mu ne déedéet ci joor gi laa ko gis waaye nag jotul teqantal yan la gis ci joor gi ak yan la gis ci suuf si xam suuf su wow la du yëpp nag yi mu wax moo ne ci suufu joor gi waaye am na ci yoo xam ne suufu joor gi la ne am na ci yoo xam ne itam ci ñu ngi ko gis ci suuf su wow si waaye nag question yi jotul egg ci mu teqantal yan la gis ci joor gi ak yan la gis ci suuf su wow si waaye nag am na ñu jot a gis ci sunu jamono ji yoo xam ne ñu ngi ko gis ci suufu joor mooy suuf su bëri nekk am na yoo xam gis nañ ko it mi ngi feeñ ci suuf soo xam suuf su wow la waaye sëñ bi ñoom ñi ko doon laaj seen xel jotuwoon egg ci jëm ko laaj mu teqantal yan moo nekk ci joor gi ak yan moo nekk tamit ci suuf su wow si waaye li ma bëgg a leeral bëgg ko leeral moo di ñun Sénégal dara jommuñ ndax mag ñi fi yàlla bàyyi waaye nag li njëkk bala ñuy gëstu mbell yooyu nañ gëstu mag ñi yàlla def ci réew mi buñ leen xamee dinañ xam ne dara jommuñ yàlla nañ yàlla may nag ku nekk sañ ngaa jóg gëstu waaye yàlla nañ yàlla may dégg ak topp
tey ñaan suñu borom yokk leeru Seydina Asan Salaam mi nga xam ne li waxam yëpp ak jëfam yëpp du woon dara ngir jaam ñi xettalu ko ngir jaam ñi dund gu teey ngir jaam ñi jaruñu ci xéwal suñu borom yi xam moo la suñu borom def ci suuf te suñu borom joxoon ko secret mu xam ko sañ ko wax. ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm tey ñaan suñu borom yokk leeru Seydina Asan Salaam ki doon jotali kàddu yi seen mbokk Adama Salaam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bismillahi rahmani rahim ilahi laqad aqsamtu bi ismika daahiyan biha jinna wa jinjilha fatajaljalat biha yin wa yayin wa ya ghayra balighin wa ya man lana lalfaahu min judihi namat wa ya samlaha anta samlaha wa ya khayma la khaysun biha jinta khalkhalat badahtu bismillahi رهبي اهتدت إلى كسب الأثار بباطنه انتوت بسمسم تمتم بألف متلسم بمهراف مهراف به النار أخمدت بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ñaan gi ngeen dégg nag ci mujjanteel gi te sëñ bi te moom tëjee ko vidéo bi moom ngeen dégg sëriñ bi di jàng noonu mu ne buñ ko dee wax day tax mbel li mu wax yépp ci réew mi jinne yi dañ koy gën a jege si mu gën a génn waaw loolu la sëriñ bi wax day gën a jege kon nag na ko ñëpp di jàng mokkal ko di ko wax ngir njariñ la ci àdduna bi yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu seen mbokk Adama Salaam ñaan gi ngeen dégg